bismillahi alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax di ñaan sunu boroom yàlla subhaanahu wa taala yàlla ñu dollee defal tawfiq. xam naa ni mbokk yi ngóor sii nga xam ni moo di Ahmed Cissé vidéo bi nga xam ni def na ko ba démb ñu def vidéo di ka ca tontu. vidéo boobu bëri na ay commentaires yu wuute yoo xam ni jot nañ ko ca waaye dama bëgg dalal xelu ñépp ci lii nga xam ni moom laay bëgg wax. képp koo xam ni jàpp nga ni kàddu yi nga xam ni génn nañ ko ci vidéo boobu daf cee am kàddu yu joono déglul. ñaari mbir dajale nañ ko door a def vidéo boobu ànd ak jamono jan koy def xol bi ñoo ngi ca yëg loo xam ni mënuñu ko woon a dencaat waaye ñaari mbir def nañ ko jaar nañ ci door a def vidéo bi ci njëkk mooy jàpp nañ julli ñaari rakaa ngir istixaara suñu digganteeg suñu borom mu tànnal ñu ci vidéo bii nga xam ni moom la ñuy waaj a def loola jaar nañ ci. ñaareelu mbir ma mooy mbooleem kàddu goo xam ni jóge na ci làmmiñ wii ci vidéo boobu na leen leer ni kàddu googee dañ koo jàngat laata ñuy def vidéo bi door koo génn ci sunu làmmiñ ba fii ñu tooge nii di wax nii li nga xam ni moom laay wax mooy la gën a néew la gën a rafet la gën a baax ci kàddu yi nga xam ni dajale woon nañ ko démb bi ñuy wax ci sunu bopp yooya moom lañ wax. amu ci nag genn kàddu goo xam ne dañ naan tey bu fekkoon dañuy répété waat vidéo bi kàddu gii moom du ñëwaat yaakaar naa ni loolu leer na. leneen li nga xam ni moo ci des mooy maa ngi topp léegi ñi nga xam ne ñoo di waa Melax TV ma gis fa ñu joxe information wu ni ki nga xam ni moo di Ahmed Cissé kat tuub na ba moom sax moom Ahmed Cissé nee na ñi nga xam ni ñoo koy défendre nan bàyyi défendre gi ndax daa juum ba xalangu nee nañ Ahmed Cissé nii la ko waxe li nga xam ni nag moom laay wax sama bopp di ko wax mbokk yépp moo di ni perewul jamono jii dañoo perewul pour Ahmed Cissé ñu nangul ko ak tuubam ci façon bii déedéet perewul pour nangul ko ak tuubam rawatina ak ci façon bii mu ko bëgg a defee lu tax li tax mooy tey damay dellu ci alquranul karim borom bi subhaanahu wa taala dafa am lu mu wax ci tuub nan leen dem suratul furqaan ba fa yàlla di wax ci mbirum tuub walladina laa yad'uuna maa allahi ilahan axar wala yaqtuluuna nafsa allati xarama allahu illa bilxaq wala yaznuun wa man yafcal dalika yalqa athama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama wa yaxludu fiihi muhaana lan la yàlla wax illa man taaba wa aamana wa amila amalan saaliha. am na lu yàlla wax ni tuub noonu lay demee ñu jóge foofu dem fa yàllay waxee ci naafiq yi inna al munafiqina fi darki al asfali min an naari walan tajida lahum nasira lan la ci yàlla teg illa alladina taabu wa aslahu wa atasamu billahi wa axlasu diinahum lillah xoolal ñeent yim dajale lan la ci teg dani fa ulaika maa al muminin bàyyi xel bu baax maa al muminin dal di ni wa sawfa yu'ti llahu almuminina. mbokk yi yonantu bi laa alayhi salaatu wasalaam tey damay dugg ci alquran démb nekkul woon débat wu ñu tontu ko ci xam-xam wala ñu dugg ci alquran kooka na mu waxee lan koy tontu na mu waxee lan ko tontoo démb te wax naa ko léegi ci sama commencement vidéo moo di ni amul genn kàddu goo xam ne réccu nañ ko ci amul. te wallahi fépp fu mu man di doon moo xam ci Sénégal gii moo xam fu dul Sénégal moo xam ca suñ kanamu borom kàddu yooya pere nañ pour répété waat ko ci lii Ahmed Cissé wax. kon foofu kon jàll nañ ko mu des beneen bi mooy yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ci ak dundam laa wax keroog bi mu ñëwee Makk fatxu Makk ibnu abi sarx mi nga xam ni ab jullit la woon bokk ci ñi daan bindal ci yonantu bi asalaam sax nag wax yu waaye bi mu bàyyee diineem dem ca yéefar ya ba waxal yonantu bi asalaam ay wax yoo xam ni wax ya ay sos la yu mu sosal yonent salaam yonent bi bi muy ñëw màkk di ubbi si màkk dani bu leen laal kenn ba mu des juróom benn nit
juróom benn nit ñeenti góor ak ñaari jigéen bokk na ci ku ñuy wax ibnu abi sarh mi yonent asalaam dani bu ngeen ko gisoon sax mu jàppante ci kaaba gi naan day nu mu tuddati day jéggalu faat leen ko rey leen ko deretam na tuuru yonent bi nangu maanaam dafa péréwul pour nangul ko ak tuubam. keroog bi nga xamee ne Ousmane ibnu Affan ànd na ak moom di ko indi ci yonent bi asalaam lii may wax nii ñu jàng histoire dinañ ko xam. Ousmane ibnu Affan ànd ak moom di ko indi ci yonent asalaam pour mu jéggalu ko bi mu ñëwee Ousmane ibnu Affan ni ko ibnu abi sarh day mu ngi nii moom laa bëgg nga jéggal ko yonent asalaam dal di sëggat téen xool ko sëggat Ousmane ibnu Affan jaaraat ci yonent asalaam téen xool ko sëggat bam di ñetti yoon ci la yonent asalaam wëlbatikoo jàkkaarloo saxaaba yi bin dalee mu dal di ni li tax ma doon sëgg noonu yéen lu tee kenn ci yéen jamono jooju Ousmane ibnu Affan di wax ak man te jéggalaguma ko waa lu tee kenn ci yéen jël jaaseem gaaw rey ko te nee nañ booba fekk na ibnu abi sarh mooma tuubaat na duggaat ci islam. cheikhul islam ibnu taymiya ci majmuatul fatawa masala bii nii wax na ca lu baree bare ci ki nga xam ni dafa xas yonantu bi alayhi salaatu wassalaam cheikhul islam ibnu taymiya dafa saxal ni te du moom rek de moom laa joxe aw turam mais ñu bari ci borom xam-xam yi dañoo saxal ni kooka bu tuubee tuubam googu mën na koo jariñ digganteem ak yàlla mais kooka ñun ñi muy dundal ci kaw suuf waruñu koo nangul ak tuubam waruñu koo nangul ak tuubam ki nga xam ni dafa xas yonantu bi alayhi salaatu wasalaam waa ana ki nga xam ni kon dafa xas yàlla ana ki nga xam ni dafa xas yàlla xas téeréem bi mbokk yi maa ngi waat ci yàlla ajjuma bii paase sama xutba bi ma def bu dul ajjuma bii di ajjuma bee ko jiitu bokk na ci li nga xam ni wax naa ko ci minbar bi mooy lu wax ji bari bala ñoo yéefarloo nit wala ñu naafiqloo nit wala ñu wax ko ni nit diw mu nga safara wala mu nga àjjana yii nañ leen koy bàyyeeg yàlla lii wax naa ko pour wane ni nekkuma koo xam ni damay jël sama làmmiñ wi rek kii wa baax kee wa bon kii ab yéefar la kee ab naafiq la ba léegi waxaguma wax yi yéefar ak naafiq mais dama ni bàyyi ma yi nga xam ni ñoom laa tudd dal di wax ni ñooñu noonu ñoo gën kii maa ngi wat ci yàlla ni bàyyi ma yooyu ñoo gën waa ji tey laa ko gën a wax moo xam ab xaj moo xam mbaam xuux tudd ma woon golo yaakaar naa tey yokk naa ci golo ñépp ñoo gën waa ji ulaika kal an'am bal hum adal naka yàlla waxee ci alquran mbokk yi gis ngeen dama leen di wax ni nan leen waxante dëgg yonent bi asalaam bu doon dund ku mel nii li wax jii kii wax ñu wax ko ci kanamam moo tax moom ci jéggalu gi mu wax ni mooy nee na ñi koy défendre nañ bàyyi défendre gi ndax daanu ba xalangu ca ñag ba li nga xam ni moo ñu metti rek mooy ñàkk a mën a joti ci moom ba léegi sii ñuy wax tooge nii di wax nii loolu moo ñu metti mooy ñàkk a mën a joti ci jëmmam ja yal nañu yàlla dimbali la ma waxoon barki démb moom laay waxaat ñoo ngi ñaan yàlla bu fekkee moom Ahmed Cissé mii parewul pour tuub ci yii muy def nii yépp bu fekkee parewul pour tuub ka yal nañu yàlla wan kartanam ci moom mii ak ku mel ni moom yal nañu yàlla wan sañ-sañam ci moom mii ak ku mel ni moom wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu